أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير خديمه إلى يوم الدين. بوكي جليل، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يومي دبل وقتان وي نونغي ساكو تي يوم بجلتي الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم، دونت داغا نان صلى الله على محمد. بوكي تاي نك dañuy waxtaane ngëneel yi nekk ci fukki fan yi mujj ci weeru koor, ngir mu nekk ak fàttali akub soññee ci képp ko xam ne am na yéene dundal leen. mbokk yi, tey la fukki fan ak juróom-ñeent ci weer wi, kon suba ca guddi insha allah la fukki fan yooyu ñuy wax di tàmbali. waxoon nan ca tomb bañ doon waxtaane shahru ramadan ne weeru koor moo gën ci weer yi. am na guddi gu ca am goo xam ne moo gën junni weer. guddi googu ci da alquraanul karim wàcc, muy wax yi ki bind jaam yi, kon muy wax ji gën ci wax yi. guddi gu màgg googu nag ci fukki fan yu mujj yi la ko sun borom subhanahu wa taala ndëbb. bokk yi, guddi googu jaamu goo ci jaamu moo gën jaamu juróom ñett fukki at ak ñett 83 ans. loolu waral nu di ko fàttali tey ak di soññee ci ñu bàyyi ko xel ci fukki fan yu mujj yi ñuy dugg. kon suba ca guddi nanu ko tàmbalee dundal ci yeesalaat sunu pas-pas, yokkaat jaamu yàlla yi, dollee jéggulu sunu borom subhanahu wa taala, gën a ñaan yàlla sunuy bëgg-bëgg tey ak ëllëg, yokk li ñu doon jàng ci alquraanul karim, dolli salaatu ala nabii sallallahu alayhi wa sallam, dolli ci sunu dimbal ci jaami yàlla yi ko aajoo. jëf yooyu yépp nag nañu ko tàmbali suba ca guddi, muy ñaar fukkeelu guddi ak benn ba weer wi jeex, ndax yàlla genn ci guddi yooyu dajeeg muy guddik laylatul qadri. bokk yi, ku ci sa jëf yu baax yooyu dajeeg guddik laylatul qadr mel nga ne ku jëf-jëf yooyu lu ëpp diirub 83 ans, maanaam juróom ñett fukki at ak ñett, lu ko ëpp. loo mënta am ci 83 ans nag waroo ci tàyyi ci fukki fan dong. lu coono ba bari bari war nga ko mën a muñ, ndax fukki fan gàtt na lool. bokk yi, boo ko mee nga dégg dunduk alaxira. te yiw wi nuy sàkku moom la ñuy dunde ci bàmmeel, moom la ñuy dunde ci alaxira. te dunduk alaxira amul yemukaay, kon doo fa yóbbu ci lu baax du doy. kon bépp jamono bu nu yàlla baaxe nu mën caa amee yiw wu tol ne yiwu laylatul qadar, nanu fexe ba bu nu rëcc. moo tax sayyidatuna Aïcha radiyallahu taala anha nee na, fu ñu masaana duggee ci fukki fan yu mujj yi ci weeru koor, alxabib al mustafa allahumma salli wa sallim wa barik alayhi da daan yokk lépp lim daan def, di fanaane naafila ak jàng alquraanul karim ak ñaan yàlla boromam. sayyidatuna Aïcha nag nee na alxabib al mustafa moo wax ne
laylatul qadr nanu ko dàkk ci fukki guddi yu mujj yi ci weeru koor wi taxarraw laylatul qadr fi l ashri l awaaxiri min ramadan loolu tax ñu war a gën a dundal fukki yépp ngir ñu daje moom. mbokk yi bés bu set ci bés yooyu yàlla am na ñu muy tànn ngir gore leen ci sawara, maanaam ñoo xam ne duñ dem sawara, waaye tamit am na ñu muy tànn ñoo xam ne aljanna mooy doon seen kër. kon boo nekkoon ci sofaan yàlla dimbale la ba nga dundal fukki fan yi, yàlla mën na laa jéggal musal la ci sawara. boo nekkoon ci lu baax fukki fan yi nga yokk ci li nga daan def lépp, yàlla mën na la cee yéegale ci aljana ya gën a kawe. mbokk yi fan yii war nañ cee yokk suñu jàmm yàlla, waaye tamit war nañ cee gën a wattandiku deful safaan, ndax fépp fu lu baax gënee rek boo fa defee ab safaan boobu yées ci boo ko defee woon ci beneen jamono. alxabib al mustafa allahuma salli wa sallim barik alayhi rëyaayu ngëneeli fukki fan yii ak xéewal yu bari yi ci nekk tax na tamit mu daan yee waa këram ngir ñuy dundal guddi yi ñoom tamit, ndax bëggut yiw yu bari yi ci nekk rëcc leen. loolu mi ngi ci xadiisu sayyidatuna Aïcha bi radiyallahu taala anha, muy loo xam ne dañ ko cee war a roy moom sallallahu alayhi wa sallam, ndax léppam am jàngale la. mbokk yi guddi googu ñuy dàkk ci fukki fan yi muy laylatul qadri, malaaka yi dañ ciy wàcc ci jullit yi koy dundal ànd ak sayyidina Jibril alayhim salaam, ñuy ñaanal ñooñu di dundal laylatul qadr, di leen jéggulul yàlla. te malaaka yi nag luñ ñaan yàlla def ko, kuñ jéggulul yàlla jéggal. tanazzalu almalaikatu warruuxu fiha bi idni rabbihim, nga xam ne subhanahu wa taala moo leen sant wàcc gi. laylatul qadr bokk yi yàlla nee na fiiha yufraqu kullu amrin xakimin, ci guddi googu ci la yàlla di joxe malaaka yi dogal yi am ci at mi yépp, ci lay binde ñiy dund, ñiy dee, ñiy mucc, ñiy alku, ñiy texe, ñiy texeedi, ñiy tedd, ñiy torox. lépp loo xam ne yàlla namm na ko ci at mi daal ci la koy teqalee. am na sax boroom xam-xam yoo xam ne maanaam ci la koy tuxalee lawhul mahfuuz pour jox ko malaaka yi. yal nanu yàlla boole ca ñay dund, ca ñay mucc, ca ñay texe, ca ñay tedd, ca ñay daje ngërëmam. yow mi doon déglu waxtaan bi noo ngi sàkk wàcc yow nga julli ci alxabib al mustafa allahumma salli wa sallim barik alayhi, donte danga naan sallallahu ala muhammadin. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. sallallahu ala muhammadin. dal leen ak jàmm ci seen chaîne bii di ANR TV, ngir mënti am suñuy vidéo fu ngeen mënti nekk dangay abonné te bës cloche de notification bi ngir am suñu yeneeni vidéo yu ñëwagul. jërë ngeen jëf.